porte la dóor bi boo ko jàngee tamit ouverture porte la loolu dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax jàng làmb dóor bi ouverture de porte la dem leen ngeen deferewaat seen i contact ngeen bàyyi seen caaxaan yi dem leen deferewaat seen contact ngeen bàyyi seen caaxaan yi su loolu jàllee damay ñëw incitation wu crime yi tey nga gis mbër yor micro taxaw face à face naan la yow booy bandi woo man nekkoon naa chambre 12 chambre 13 léegi yow lu bëgg wax foofu maanaam boo demee chambre 12 dem chambre 13 góor yàlla nga mais góor yàlla bu lewut nga góor yàlla bu mooy yàlla nga baatu Cheikh Rafal bi ngay tiituroo baatu Sëñ Tuubaa gi ngay tiituroo teg ko ci suuf ndax banditisme joxewut dara yow nga doon icône ne yow mbër nga te ñu ne mbër noble la yow nga ñëw taxaw yor micro naan non man bandi laa man mais yéen xanaa da ngeen a dof yéen la moo leen dal yéen xanaa liiroo leen texte CNG yi normalement buñ appliqué yoon ci yoon laa lay wax maanaam ñu appliqué yoon mbër bu ci am casier judiciaire waratoo am licence seen bandi lu googu noonu ngeen di wax ne yéen da ngeen am ay dossier criminel normalement buñ appliqué yoon te dañuy wax CNG appliqué ni yoon bi nga xam ne nii mooy képp koo xam ne yaa ngi casier judiciaire dossier criminel ñu nangu sa licence waratoo doon mbër fii ak amoo demande de pardon na leer mais booy koo ci jox micro mu ñëw di lu ay non man prison bii laa nekkoon mais yéen prison boobu la moo fa ne yéen lu tax ngeen di ciixal suñ booy seen xel yi dem ni pour ñu doon góor rek foofu ñu dem prison foofu ñu jaay bandilu li moo tax crime yi di bëri li moo tax face à face yi di yàqu lii moo tax booy yi à la place ngeen ñëw wax ci seen entraînement wax ci li ngeen di entraîner li ngeen di def non da ngeen di ñëw bëgg taxawee ci affaire banditisme pour yeneen booy yi def yi fi banditisme looloo tax bu làmb jeexee gars yi di jamante di sàcc ndax lan ndax mbër mi ci boppam micro lay yor ne man chambre 13 chambre 12 maa ngi nuyu waa jaxaay ma mais yow yéen da ngeen a con da ngeen a dof da ngeen a waye di lii moo tax làmb mbër kenn respecté wu ko pour ñoom dem prison rek yëfi góor la non góor day noble góor soxla woo dem prison band gi boo ko mënee wane bul daanu dugal ci làmb ji ak say garde amul taxaw di xoolante looloy banditisme make money dimbali woy jur yi looloy bandi cerveau mais booy daal ku ci def sa merde dans le temps ñëw rek yor micro taxaw di inciter yeneen booy di leen wax ne leen pour nga doon bandi faw nga jaar chambre 12 chambre 13 ban njariñ la am ban njariñ CNG Malick tu dois appliquer bépp mbër boo xam ne nii am na dossier wu criminel te amagut pardon ñu nangu licence am beneen booy bu ci def voie de fait incité de violence ñu nangu licence am foofu ñu appliquer loi ak droit parce que dëkk nag bu amul principe juridique du sert à rien parce que dañuy wax le rôle d'un système judiciaire doit établir la loi auquel chaque membre de la société devrait se ranger parce que si bu fekkee ne société bi ranger wuñ ci système judiciaire boobu ci rôle boobu noonu ñu appliquer les dites lois yi nga xam ne ni tey war nañ koo mën a topp en tant que sportif en tant que doomi aadama en tant que population ça sert à rien kon mbër yi nga xam ne nii tey ñi ngi inciter violence nañ dem xooli seeni casier judiciaire bu ñu amee casier judiciaire moo xam ñuy def 15 millions 20 millions ngeen retirer seen licence ba ñu am demande de pardon bu ko defee bu beneen yoonatee boo leen joxee ndeyu micro buñ ñëwee duñ fa nekk di rappeler ay prison ay nangam ak i nangam ba leen gars yi ba leen booy yi ngeen di dugal seeni xel ne pour nga doon góor rek da ngay dem prison tey CNG dañ la koy wax le principe juridique doit établir la loi auquel chaque membre de la société devra se conformer créer un système de contravention pour les contrevenants et faire appliquer les dites lois donc damay wax ne CNG appliquer leen dites lois yi Malick appliquer les dites lois yi côté boobu rek nga mën a jaaree pour lamb violence am arrêté côté boobu rek nga mën a jaaree pour gars yi nga xam ne ñooy acteur principal yi di takk ngemb yori micro seen violence arrêté Malick CNG damay waxaat Malick Ngom président au CNG le principe juridique doit établir la loi auquel chaque membre de la société devra se conformer créer un système de contravention pour les contrevenants et faire appliquer les dites lois violence su làmb nag boo bëggee mu jeex booy yi bàyyi yor micro taxaw ci kaw naan non chambre 12 chambre 13 chambre 14
demal nga gëstuwaat ñoom seen dossier criminel seen antécédent judiciaire ku ci am dossier criminel nga rocc licence am ba mu am demande de pardon du gouvernement njëkk bu ko defee violence au lamb jeex tàkk amul kenn kuy ñëwati yor micro wala ngay ñëw face à face di dóorante di xeexante di yuuxante déedéet face à face américain yi amul dóorante pousse la parce que gars yi dañuy bañ a def voie de fait loolay wax ji dafa am lu leen sport may restriction boo xam ne sport da leen ko may sinon ci sanction la ñuy daanu sanction boobu buñ ci daanoo buñ leen reconnaître criminel mooy dañuy rocc ci seeni dossier criminel loolooy wax ji moo tax ma ne la CNG boo bëggee violence jóg ci làmb vous n'avez pas le choix de faire ça vous n'avez pas le choix su ma jógee ci loolu damay ñëw ci Eumeu Sène yow Eumeu Sène yow koo yab man Eumeu Sène kan la yab man comprendre lu Eumeu Sène yow fii lañ taxaw fii laa fi taxaw ne Balla Gaye nga jàpp Balla Gaye nammee ko ñaari yoon moo wax Boussa Ketchup génn di wax ñu ne yee Balla dafa soxla der mais Balla der gi nga soxla mooy Eumeu da laa daan ñaari yoon ñëw daan sa rak nga bëgg faa jóge dem noggatu Siteu foo ko teg Eumeu yow Balla mi nga bëgg a nen pourtant Modou Lo yow lay xaar wax jee fi ne rek de mais Eumeu Sène yow Modou Lo yow lay xaar Modou Lo yow la nen te yow nga ne fukki combat Modou Lo mënu la man damay bëgg a waaru mais comment ça se fait que lamb ji ay combat wu der ne fi combat yoo xam ne ni tey moom moo mën a yëngal Sénégal moo mën a yëngal lamb combat yoo xam ne nii ñëpp dañuy génn ñëw Eumeu Sène Modou Lo loolu dañ ko tëggaat Eumeu xanaa Balla nga nen Eumeu xanaa Balla nga nen xanaa Balla Gaye nga nen mais boo nenee Balla Modou fi Modou yow lay xaar jëlal micro ni Modou nañ ko dal jël nga ko xool génnal taxaw xam nga keroog da ngaa génn taxaw naan non bëre bi gaa yëpp attaqué la mais ñeme ko yow lay ragal Eumeu taxawal ne Modou Lo ñëwal taxawal ne Modou Lo ñëwal Balla Gaye moom it nee na yaa yee Modou Lo la nen Modou Lo di daw man naa xamul tax man làmb doontul yëfi góor quoi man comprendre tuma man fii rek laa gisee champion yoo xam ne dañuy bëre naan non bëre na ñaari yoon daan naa ko jeex na luy loolu tapet képp doon leen ay sportif ngeen bàyyi seen caaxaan yi Eumeu yow sa wax ju rëy jéegi yëpp keroog fii lañ la dëkk micro naan la Balla nga naan non Balla champion la ah non Balla champion la quoi wax dëgg yàlla nag à part ça sans blague Balla champion la Eumeu Sène bu ñu fontoo jëlal Balla Gaye nga bàyyi sa caaxaan yi Modou Lo ngi nii laajal Modou waa léegi Balla champion laajal Modou kon lan la doo laaj Modou laajal Modou donc mbëri ku ci gën a ragal sa morom nga ne kii la waaye Eumeu leen tane sax parce que Eumeu au moins moom mi ngi wax Eumeu Balla ngi noonu Modou Lo ngi noonu loolu lay wax ji Balla ngi noonu Modou Lo ngi noonu demal nga jëli leen wax ji li muy rëy kuñ ci dëkk micro à la place ngeen taxaw ibbeeku wax li ngeen bëgg non fa la ñu nee naan non Sénégal lamb dana kii quoi mën naan non lamb dana jël affaire yi jàmbaar champion nga xam nañ fi nga toll xam nañ li xew waaye dama la koy waxaat nee naa la boo nennee Balla rek Modou ngi ne léegi jëlal Modou doo jël Modou Modou Lo de mi ngi noonu de waaye Modou yow it tapet yusuwut ngay daw Balla tapet yusuwut mu leer na la yow Modou Lo yow sa jëmmi xel ñeme waatoo jël Eumeu Sène ñeme waatoo jël Balla Gaye tapet yusuwut ngay bëreeg ñi nga xam ne yaa leen ëpp expérience foofu ci làmb bu Modou Lo jugee rek ñu ne non Modou Lo moo fi jàpp booy yi moo fi kar booy yi mos kar booy yooyu dañoo tàng ñi tàngang ci kaw li ngay daj ci sa combat ak Eumeu Sène li ngay daj ci sa combat ak Balla Gaye jëla lu tax da ngeen ko jël man loolu laa comprendre léegi boo waxee alu làmb moom ñoom lu bees rek lu bees amul question bu bees ñii ñi ngi dund ñi ngi ak seen doole dañ leen war a boolewaat ñu rayante loolooy làmb waaw loolooy làmb maas ma kumba non sa mbër mi dafa ma jaaxal man Balla Gaye damaa jaaxal Balla Gaye lu muy jéem a noggatu Siteu ngi nii barki démb dafa mettre à l'échec Modou Lo wane waatal sa bopp Eumeu Sène a ngi nii da nga mën a wane waat sa bopp Eumeu Sène doomi day Siteu la ñoo bokk fu ñuy entraîné wane waatal sa bopp loolu lay wax ji wane waatal sa bopp foofu Balla Gaye nga ne tëdd waaye Balla yu kenn gënu laa ragal maa ngi ne lii lay wax moo tax man leen xoolal croisière boobu c'est important bu leen ko bàyyi mu dee axlu làmb ju génn leen ngeen wax ci dafa yomb
daa yomb ñëw gagné ay millions te combat yi ñu bëggoon livré woo luñ ñu ko joxoo leen ñu combat yi ñu bëggoon ku mën sa morom rayal Modou boo mënee ëmb rayal ëmb boo mënee Balla rayal Balla boo mënee Modou rayal loolooy wax loolooy combat yi nga xam ne ñoo jër a tëgg waaye léegi làmb yéen daal ay comédien rek ngeen ñu tëggal ay comédien am na mbooloo comédien am na mbooloo ñëw taxaw naa ni lii làmb la booy boo ci dëkk micro mu mel ni ndey dëmm dàq wax bu ñëwee ci làmb ji di mel ni ndey caapataat li laay wax de booy boo ci dëkk micro mu jaayal la band lu waaw man làmb man lii man bi may mbabal ma bëre moo ko fii duul lekk bëre bu jaar yoon sax mënoo ko xeex bu jaar yoon mënoo ko yow nga ne yaay yow champion nga supporters yi ñoo ñu toll ndax Modou Lo ak Eumeu Sène lu ñu war a biisaat la Modou Lo ak Balla Gaye lu ñu war a biisaat la mais Aziz Ndiaye yow damaa comprendre yow Aziz Ndiaye man mënumaa comprendre à chaque fois yow Aziz boo wàccee ci làmb ñu ne Ndiaye jaata Ndiaye cum sa mbër jàpp daan waaye depuis bi ñu waxee waxi Eumeu Sène bi yaa ngi daw di wër naan Siteu jëlal Aziz Ndiaye li la metti ci làmb yëpp Eumeu Sène moo leen ko teg ñett ci benn kër Ndiaye jaata Ndiaye ñett ci benn kër Aziz yow ku la xam sa orgueil yow nga war a inciter Balla mu jëliwaat Eumeu Sène faj ko barki démb la daan rakam ah ana Ndiayen bi ana Ndiaye bi dafa dem wala nu mu fa demee noonu àndandoo day wàlle àndandoo nag mi ngi bëgg a wàlle ndax Balla dafa ragal Eumeu Sène loolu lay wax Modou Lo Biram Njing moom lan la man Biram Njing comprendre tuma Biram Njing léegi waxet la na jël Balla ngi noonu Biram Njing Balla ngi noonu lu tax ngeen di teggi comprendre tuma leen léegi amul kenn ku ci am kàddu kilifa zéro kàddu Aziz tu as des comptes à régler ak Eumeu Sène lanjang xaw ma lanjang xaw ma lanjang yow yaa ngi noonu sa tekkaaral bi génnal nga wax sa Eumeu Sène mi bum ñu fontoo lanjang yéen lan la Balla Gaye rek ngeen laaj xanaa Balla Gaye ngeen nen Modou ngi noonu lanjang laajal Modou lanjang génnal nga yor micro ne Modou lañ soxla waaye lanjang yow topp ci ginnaaw mbër mi rek ne pat ah doo génn nga wax waneel sa bopp bàyyil nelaw bi lanjang génnal nga ne Modou yow lañ soxla waaye yow Eumeu Sène ku muy jooy mooy Abdou Bakhoum lay jooy genre Abdou Bakhoum waaw génn yëngal ndey dëkk bi Eumeu newul ne Modou Lo dalaa daan wala daga léegi dangaa xaw a ragal Modou wala loolu nag lu ñu war a jël jar a posé waat question la te Eumeu Sène xam nañ ne sportif la de base ñun xam nañ ne xol bi xolu sportif la kon Eumeu yaakaaruma ne défaite dana ko déranger mais kon Eumeu laajal Modou yow lay xaar nga laaj ko orgueil bi moo fi ne naan noo ko ma daan ñaari yoon du ma ko laajal Modou ne ko boo ñëwee ma ñuus la loolu lay wax ji nañ ko wax mu dee nañ ko wax mu leer nañ ko gën a leeral gën ko teg ci yoon mooy li may waxaat mais làmb joo xam ne ni léegi ay fecckatu sabar la ñuy tëggal ak ay tànd biir kat ay ndagar wale ñu boo yoo xam ne nii koo ci wax mu ne li ma mbappat bi réeguma ko arène te boo leen dugalee ci arène bi ñu am problème mu daan bër bu la ñu fontoo bu leen yàq làmb te 1 2 3 ngeen bandilu 1 2 3 ngeen bandilu tafatin moom am tafatin ci sa koñ sax gàcca la tafatin moom am ko ci sa koñ gàcca la yow yaa ngi toll ne Abdou Jàmbaar Njaay toll nu la neex punkal yow ñëw ci làmb di am dooy calcul yow Balla Gaye yow tafatin yow war nga calculer Balla Gaye ngi nii Eumeu Sène la ragal Eumeu Sène yow nga faj Eumeu Sène nga ñëw ci kanamu Balla di nooy man Tafa yow man xaw ma la moo la dal toog plateau ñëw ñu naan la Tafa sa combat ak Balla Gaye nga daan noo wax dëgg yàlla nag béykat man moom bu ma sañoon dégg loolu moom du ma ci wax moom xam nga combat la woon rek combat bi jeex na tag combat bi moom jeex na tag man loolu moom bu ma sañoon du ma ci waxaat de mais Tafa waxal ne Balla Gaye joxal leen ma ko Tafatin kañ lañ lay jox mu ne man ngay moom wax dëgg yàlla nag lamb ji moom boo xoolee deg man moom maa ci ëpp adversaire you know boo xoolee deg maa ci ëpp adversaire you know
Sa Thiès non Sa Thiès moom xam nga booy boobu waxuma ci moom dara booy bu yaru la booy boo xam ne nii kay man moom wax dëgg yàlla ah non Lac de Guiers moom moo ko teree neex de man de moom wax dëgg yàlla du ma laaj kenn du ma laaj kenn de du ma laaj kenn c'est quoi ça Tapha Tine yow foo juddoo Tapha Tine yow bu yow est-ce que bawal nga Tapha Tine yow wees gi ne ci yow lan la Tapha Tine yow la ma sa problème yow Balla Gaye daan rek nga traumatisé wu am problème boo xoolee ni nga punkalee ni nga toll yow munoo yow muy boo gisee Balla Gaye rek daan sa xel ak sa jaram lépp damm man je te comprends pas soo waxee mu naan noo xam nga nag man kenn mënumaa wax looloo xam ne nii waxuma ko de man loolu waxuma ko de man de boo xoolee ñoom Mbaye Sawaan ñoom Mbaye Ndawaan ak ñoom Bat Jon ñoom ñëpp boo xoolee rek jam lañ ñoom Zallo yooyu ñoom ñëpp ay champion lañ waxuñu la ndax ñoom ay champion lañ dañu la Tapha koy jël génnal di wax punkalum jëmm du yor ji koy cuccu saw du la génne saw rek waru laa génne mbër nga sportif nga yaa war a jaay sa bopp waroo yor ji koy cuccu bu ñu nii rek nga génn saw du gàtt mais yow lan la xanaa doonatoo sportif Tapha yaa ngi rusloo sax waa Bawal yaa ngi rusloo ñu nekk ci sa ginnaaw moo waxee rek mu ne non wax dëgg yàlla nag xool lam la war rek man moom affaire mystique moom loolu moom du ma ci wax xanaa kon ñi ma doon daan ñëpp bi may régné 1 an 2 ans 5 ans ba 6 ans ñi ma fi daan ñëpp xanaa loolu kon mystique dégg li may wax dévaloriser sa bopp mooy li ngay wax noonu yéen i yabaata la Tapha Tine li muy wax naan Boy Niang dañoo waroon a fàq yat waaye moom it dañoo war a fàq yat caw ko ba mu tëdd waaw ndax punkal moo amul fulla nga amoo fayda man nooyu mën a nekk ak say moromu góor yow booy ndaw yi sax ay ñoom Roland Ndiago sax ñu ngi fi di band lu ci làmb ji naan gars yi maa leen man mais Tapha du wax kenn maa la man yow daal sa slogan bu ma ne la puusal nga puus waaye ñu waxuñu loolu de waxuñu ne bu ma la puusal nga puus yow nooy doonee mbër doon sportif au niveau buñ la joxee micro nga am face à face sax naan mbër mi wax dëgg yàlla boo xoolee maa la doole waaye nag bu ma ne la puusal nga puus daal ne takk ci rip takk lan ci xanaa defet rip takk ci defet rip loolu kese la bu ma ne la puusal nga puus lamb du puusal ma puus dama lay daan la bi nga dajeeg Balla naan ko bu ma ne la puusal nga puus waaye léegi Balla puus na lu xew ku daan yow kuñ humilier yow moo wax ñuy rafetal naan non bu ngeen xoolee Balla Gaye Modou Lo bi Balla Gaye di juutal Modou Lo bi Balla Gaye di juutal Modou Lo moo tane bi la Balla Gaye def dama koy waxaat ndax Modou sax moom supporté na coup yi joxante ñu dóor ko kii ko juutal ko moom Modou tane na mais yow punkal mu toll na yow toll ni innama dëgg rek ñëw taxaw ci kanamu Balla Gaye bëgg gars yi fàtte histoire bi buñ ne nii rek Tapha Tine làqatu ne du ci wax jël ay sangkatu gàllaaj di leen favoriser boo yi génn sa combat Balla Gaye jeex da nga dama ko fàtte wu ma ko de sa boo yooyu noonu génnoon di wax di jaxase ndeyu famille bi fàtte wu ma leen de amul luñ la benn njariñ ba waxee rek mu ne deg man damay dem ci Eric Fam Eric sama xarit la xam nga moom c'est mon ami Eric sama nam yow Eric daa xam bëri Eric xamul bëri Eric musculation la xam non équipe nationale Côte d'Ivoire bi équipe nationale Côte d'Ivoire bu làmb kan la daan luñ jël du olympique du dara sa daqaaree gi may wax a ngi noonu pour ñoom Côte d'Ivoire lañ nekk ñoo ñu gën ñun sénégalais ñoo ñu dàq bëri léegi nga dem foofu ne yow da nga fay entraîner yow nañ waxante dëgg équipe nationale Côte d'Ivoire kum daan CEDEAO ngi nii rëg-rëg la leen jàpp di leen tër gars yëpp dañ leen Niger sax dañ leen jàpp Sénégal di leen caw nii nga ne yow yaa da nga demoon équipe nationale Côte d'Ivoire di fa tëral dama yow da ngaa woye di da ngaa woye di yaa gën a ragal ci VIP yi tapet nga ñi ma woo jël micro sax wax ak kenn ragal nga tapet bu ngande mooy yow li nga punkalee noonu nga ragalee yow Tapha Tine cim da nga may rusloo sax yow tey buñ leen yabee yéen yow la buñ yabee waa Bawal li daal Mbàkke Bambey Ndula Gosaas yegg ci kaw buñ leen yabee rek yow da ngay yab yow yàlla tàccul nga war a fekk nga ne yow yaa yee doo fekk yow yow say defet sax tax na Njaay Tine di am defet Tapha say defet tax na Njaay di am defet sa manque confiance ci làmb tax na Njaay di dute ci boppam tax na Mbay Guy gi dute ci boppam tax na démb Mor Kankang dute Tapha Tine yow laay waxal sa manque de confiance ak sa ñàkk constant boobu noonu tax na sa booy yi nekk sa ginnaaw di dute nga bëgg leen a gëmloo làmb dañ leen di sot xoolal
li gën a garaaw laa lay tegal démb Mor Kankang moom lambam ji daa daw lépp ndax lan affaire mystique dañ lay sotak dañ lay jaay lu mu fu mu ko déggee ci yow la ko déggee ci sa entourage waaw ay diw jaay na tafaatin diw jaay na tafaatin nekk leen nday góor di entraîner gëm seen entraînement mystique xolo dernière palette la waaw ñàkk am confiance ci sa bopp ni nga toll punkalum góor mu toll na yow bu la dëkkee micro mu naan man ma wax dëgg yàlla laaj ma kenn dëgg du ma laaj kenn de yow yaa rusloo waa Bawol yaa ngi rusloo waa Bawol waaw walla mbëlëxteen Gosaas marché kër Ibra Yaasin ñu yëg ba ca Bambey ah ñëpp yaa leen rusloo punkal mu toll na yow toll ni innama dëgër buñ ne nii face à face nga taxaw bu ma ko jàppee ama ko doo wax dëgg yàlla moo te boo ñëwee ñun la nii tafaatin di mel ne glace taxaw ci biir géew naan di cherche ay excuse naan sama baaraam bi de moom boo xoolee sax bi ci biir lambe ci baaraam bi dafa simeekuwul waxoo dëgg simeekuwul tapet rek nga def ragal ah ëma seen a ngi noonu jëlaatala maa ngi noonu de xam yaa ko daal waaye dangaa ñam xëy naan na boo xoolee sama bët bi déggee suma dara wax dëgg yàlla nag gars yi jéggal leen ma ko rek sama bët bi fekk na ëma seen daa wal bët bi tapet ragal waaye dama lay topp you understand deg dama lay topp you understand ñàkk fulla nga def ñàkk fayda yaa tax ñoom njaaytin nii yëpp di dute yaa tax ñoom njaaytin di dute ci seen confiance ñoom mbéy guy gi di dute waaw yow yaay bopp bawal ñëw ñàkk fulla ñàkk fayda bu la dikkee micro sa nga am problème tey buñ demee ba ay ñoom buur si nag ay ñoom yeneen booy yi ay ñoom kéwal di dute ci seen bopp yow la yow yaay problème bi waaw toog ci télé ñu lay laaj histoire bawal problème ya fa am yëpp doo wax problème yi yow naa ko yow da ngaa naa fekk Moussa Fatim yow yaa gën a xam ne yow bi nga fiy débuté am na ñu fi newoon ñàkk fulla nga def ak ñàkk fayda doon punkalum góor waaye nag boo mënul gérer sa biir combat nooy gérer sa kër mënoo gérer sa kër sa booy di dute di am problème mu confiance ah dëkk la micro nga naan non boo kii moom ni ñu ko waxatee Mor Kankang moom booy bu baax la de wax dëgg yàlla nag ñu ngi koy ñaanal ndam yow punkal mu toll na yow tëdd fil bu toll na yow nga war a wax ci sa booy di wax ci sa booy 5 secondes xam nga li laay wax da ngeen a naa fekk ngeen def problème yi ne ci kër yi fii dañu da ngeen yàgg a ñëw di mëq suuf si lu leer laa leen di wax waaw loolooy dëgg bi Zeyne ñu ngi lay ziar di la bëggee nañ waxante dëgg waaw nañ waxante dëgg bàyyi seen caaxaan yi ah Eumeu Sène yow xamu koo yàpp waaye danaa la wax benn affaire génnal nga laaj Moodu te sax yow dama lay défier Eumeu Sène yow ñemewoo Eumeu Sène billaay dama lay défier ñemewoo génn yor micro ne jox leen ma Moodu Lo Balla Gaye yow moom tàppet nga ragal nga tàppet nga xaw ma empereur ba pare teg ci daal di peur dootuma la wooyee empereur laa lay woowee yow nan la Eumeu Sène jàppee ba dax la ñaari yoon ba dax sa rak laa mujj war a neex ngeen bëgg a noggatu yow sañ ngaa daan Siteu yow di jubilé ndax Balla Gaye sañ naa daan Siteu di jubilé ndax Modou Lo sañ naa daan Siteu di jubilé nañ waxante dëgg ñàkk fu la weesuwut loolu d'accord yaag Siteu xaalis mën na leen a boole d'accord mais yow daan Siteu di jubilé sa Balla Gaye sañ na ko roi des arènes ex roi des arènes ah tapet weesuwut loolu Eumeu Sène a ngi noonu doo ko jël Balla daal moom lépp lu mu bëgg ku koy xalamal rek moom daal foofu nga jël xalam bi di ko xalamal yaa boo gauche waaw saaxoo ilimaan saaxoo ma bu ñu fontoo booy dama nga jëli Eumeu Sène nga bàyyi sa caaxaan yi dalaa faj ñaari yoon faj Sa Thiès moom moo gën a waye di kaay la ñu waye di Sa Thiès moom man gëm naa ne yow bokkoo ci suñu famille Double Less faj Sa Thiès yow dama lay déclassifier yow fii ak amaatu fulla ak fayda ak jom taxaw laajaat Eumeu Sène revanche barki yàlla dama lay disqualifier ci famille bokkutoo ci famille bi leer laa lay wax léegi nañ la bàyyee xaaju géejawaay bi rek genre ñoom Mame Balla yi nañ la bàyyee ci Pape Mama lañ lay bàyyee Pape Mama tamit moo wét tey kaay wax la ne Pape Mama leen dàq bëre de ak am xam-xam bu bëre du ngeen ko déglu loolooy problème bi du ngeen ko déglu Pape Mama du ngeen ko déglu Lamine Golo yow dégg naa la temps yi booy li ngi leen di conseiller ñu bëri ko Lamine loolu c'est jamonoy 1901 la xewatul ci làmb loolu dafa dee Lamine bàyyil booy yi ngay conseiller genre bëri bëtti ko përëx yi noonu loolu jamonoy ñoom 2006 ci ñoom Balla Gaye la woon jamono jooju la àggoon jamono ji li ma jot a gis mooy Lamine
nañ waxante dëgg Lamine Golo temps yi li ma jot a gis mooy ay mbër yu tapet Lamine danaa leen bëre leen lii mbër yi ñëw naan ko non gisuma porte gisuguma buntu naan nii gisuguma buntu Lamine naa ko doo bëree mu naan ko gisuguma buntu xaaral ma gis buntu nag Lamine booy gannaaw bu ma sonal quoi xanaa loolu doo coach kese yam ci ah gars yi dañ leen waxante dëgg tëgg leen combat yi neex Aziz Ndiaye Baye Ndiaye yéen nag seen empereur bi dafa mujjee doon ragal de seen empereur bi ginnaaw dañ koy tàmmal ci ceeb yu sew yi dafa mujjee yomb daa mujjee yomb tegoo leen ko fenn am leen jàmm Eumeu Sène barki yaa rasulillahi Eumeu Sène dama lay wax buñ la fi dëkkatee micro nga naan Balla Gaye champion la te nga ba dax ko ñaari yoon ba dax rakam ci yebaate nga bokk te yow danaa la wax laajal Modou Eumeu laajal Modou Modou Lo xarañ Lo parcelle unité 1 ba 26 xarañ Lo xarañ mooy mbaam imbécile dëgg xarañ waaye nag xarañ tamit dafa mel ne booy jàmm gën bi da ko won da ko xarañ Lo booy jàmm gën bi da ko won ne ko moom day tabax ay kër di ko maye de waaw keroog booy jàmm gën bi da koo may temps construction maanaam tabax kër ba mat complet la ko may xarañ nag doon maçon bu sonn xanaa daa peel ba loxo yi toq mu jigi mu maye wet daam léegi nag bu ko demee waa làmb nag commencé day jàpp quoi naan non c'est-à-dire roi des arènes la waruñu koo jox defet ci nii mu demee nii non Siteu boo mën a tabax rek Siteu kay këru Fodé nga moom macha allah Siteu xam naa ne temps ba mu jëloon ci taw këru Fodé bal temps boobu la jël ci biir làmb ji wan na la booy loo xarañ xaw ma une ba 26 dootoo ko defati te Siteu mooy maçon no booy bi maçon la xam nga naan tarki ndaa waaye tarki maçon ndaa ti Siteu woo leen ko tarki maçon ndaa tarki maçon ndaa de dama yaakaaroon ay ñoom xare ñag ñii buñ ñëwee Siteu pim fini ñu ne Siteu daanu na waaye lak jël temps mu guerre ma ne ko lak jël temps guerre moo fa njëkkee Siteu woon ko boppam bu jógewaat fa jooti xarañ Lo ba 26 xaw Siteu ne ko xaaral këru Fodé bi maa ko tabax dama ne woon temps bi ma jël pour tabax ko temps boobu ngay raak ak man waaye Modou pelte ba toq jékki-jékki bàyyi mbagg bi la suuf jóg yëkkatiwut loxo première fois Modou Lo bu daan yëkkatiwut loxo première fois Modou Lo bu daan yëkkatiwut loxo nee na yaa yi daa gañe da yëkkatiwut loxo lii moo tax ba ne làmb ji yi fi tàppet yi la ñu war a bàyyi boole leen gars yi ñu raaki seen biir xam nga dëgg bi du ngeen ko wax xam naa ne man moom léegi dama aroone ci ay saaga ak ay man dama amul problème mais li ma leer ba leer mooy dëgg bi du ngeen ko wax ñemewoo leen dëgg bi Modou Lo dafa yaakaaroon day ñëw naan café Siteu ne ko waaw mais xoolal Max Serigne Touba xoolal Max bàyyi ko quoi moo loo mi xaw ma 1h26 nii xale loo xaw ma démbaloo man këru Fodé maa ko tabax ak yàlla maa sama gars yi nii ñoo tabax këru Fodé quoi mais xool wóor na yàlla xool dama koy pelteloo ba mu sonn daa pelteloo Modou di pelte mun nañ ni di mu jigi si te jàpp loxo bi fii ne ko saway tegee bo si gi xool arbitre di xaar arbitre bi daan ko daanu ko wala daanu moom muy tari nag tari alxuraan imaam ñu bis yàlla loo si ta baaxul waaye nag Eumeu Sène ñeme woo laajal Modou hey Modou xarañ Lo waaw xarañ Lo Eumeu laajal Modou laajal Balla tapet Eumeu laajal Modou laajal Balla tapet Balla laajal Eumeu laajal Balla laajal Modou laajal Eumeu laajal Balla tapet waaw loolu la Aziz Ndiaye loolooy combat yi dañu ko wax ngeen bàyyi booy tànn béer yi nga xam ne nii bu ñu waree préparer combat tànn béer ak chorégraphie la ñuy préparer Sénégal rek laa gis sportif boo xam ne boo amee combat li muy préparé mooy tëgg ci koñ bi fecc ci koñ bi tànn béer laaj ndimbal dugg mu laal ci benn moto ñëw ci làmb ji ne nii
daanu ak Sénégal sportif des sportif de tànn béerkat ngeen di am ay tànn béerkat yu am licence ah dama live nag du neex dama live du neex parce que man nee naa leen li wax dama koy wax mu leer ah Ababacar da ngay laaj ndax dama lucide Ababacar yaa ngi tooñ de dama lucide wallaay lucide naa wallaay damay bëgg gars yi comprendre rek